salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV dañu bëggoon a joxe sunu xalaat ci ñaari mbir benn bi muy ci diggante Ismaïla Madior Fall ak Ngagne Demba Touré li nga xamee ne xew na ci nii waaye tamit dem gi nga xam ne président Macky Sall demoon na ko fële ca Ukraine ànd ak ay président africain ngir ñu ne dañu fay waxtaane ngir jaam ñi ki Ukraine mën a am mooy Russie bi nga xam ne ay weer wala at moo ngi nii ñu nekk ci ab guerre. dañu koy njëkkee ci Ismaïla Madior Fall ak Ngagne Demba Touré ndaxte Ismaïla Madior Fall dafa génn ci télé bi def émission daal di am lu mu wax ci décision bi nga xamee ne justice jël na ko jëme ko ci Ousmane Sonko ci lim ko daan noonu. Ismaïla Madior Fall wax ne li ñu daan Ousmane Sonko mooy woon ci këyit gi nga xamante si ne moom lañ yóbbu woon ca tribunal ba maanaam Maham Diallo këyit gi mu signé woon pour mu dem ca tribunal ba waxoon na ñu daan Ousmane Sonko ci li nga xam ne mooy corruption de la jeunesse tamit. loolu nag ñëpp xam nañ ne këyit gi Maham Diallo bindoon ci motif yi mu bind wax ne lii la ñuy toppee la ñu war a toppee Ousmane Sonko ngir àtte ko ci ñëpp xam nañ ne menace de mort la woon ak viol. loola moom mooy li mu Maham Diallo bindoon ci kayit gi te kayit gi moo nekk noonu nga xamante ne moom lañ jàkkaar loolu noonu ku dugg ci Facebook bi da nga ko fa fekk moo ngi fa ne lamb. léegi loola bi mu amee tamit gouvernement bi ba muy génnaat di def conférence de presse Ismaïla Madior Fall daal di répété waat les mêmes propos ngir gëmloo Sénégalais yi que ni Ousmane Sonko Maham Diallo viol la ko doon toppee menace de mort ak corruption de la jeunesse loolu la waxoon. ñu àtte ko léegi nag Yewwi Askan Wi daal di def conférence de presse Ngagne Demba Touré daal di fay jël kaddu daal di leeral kaddu yooyu nga xamante ne Ismaïla Madior Fall wax na ko wax ne du dëgg mais tamit mu indi ay article indi tamit document bii nga xamante ne moom la Maham Diallo bindoon ngir indi ay firnde ci li wax yi nga xamante ne moom lay wax nga xam ne Ngagne Demba Touré bi muy wax lépp lu mu la wax daf lay indil article bi ka wax. loolu ba mu amee dafay mel ne kon dafa màbbal lépp loo xamante si ne Ismaïla Madior Fall tegoon na ko ci pénc mi même bu dee fa sax lu jiitu Ngagne Demba Touré di génn maître Doudou Ndoye waxoon na ne loolu bu fekkee binduñ ko ci kayit gi juge bi amul droit di ci àtte Ousmane Sonko. gannaaw ba it moom maître Doudou Ndoye sax bind na ab bataaxal boo xamante si ne ginnaaw bi mu gisee moom document bi nga xam si ne moom la Maham Diallo signé. gën na firndeel ay waxam jenne juge bi amul droit di àtte lii ci Ousmane Sonko parce que document bi nga xam ne moom moo dem fële ca chambre criminelle ba waxuñ ne nañ àtte Ousmane Sonko ci wàllum corruption de la jeunesse waaye ci viol ak menace de mort loolu lañ ko wax ne nañ ko ci àtte. mais Ngagne Demba Touré bi mu màbbalee wax yooyu nga xamante ne Ismaïla Madior Fall wax na ko ngir rafetal ndaxte wax lu dul dëgg. moom ñëpp xam nañ na mu tudd waaye ngir rafetal rek comme mag la moom Ismaïla Madior Fall dafa am tontu boo xamante ne dafa xëy daal di koy tontu Ngagne Demba Touré muy tontu boo xamante ne boo xeebu la dafa xeebooti encore la waxam ja doon xeebu defe naa tontu bii mu tontu Ngagne Demba Touré dafa gën a xeebooti lan la ko tontoo moo di ne Ismaïla Madior Fall mooy ministre de la justice ça veut dire quoi moo di ne képp kuy liggéey ci côté justice Ismaïla Madior Fall am na maqaamay effecté la heure bu ko neexee ak fu mu ko neexee. léegi Ngagne Demba Touré ginnaaw bi mu defa sorti boobu démb Ismaïla Madior Fall li mu ko tontoo moo di ne Ngagne Demba Touré ñëpp xam ne nit ci justice lay liggéey ci tribunal bu Dakar lay liggéey Ismaïla Madior Fall dafa xëy daal di indi benn arrêt boo xamante si ne dafay affecté Ngagne Demba Touré fële nga xamante ne mooy Matam maanaam Ngagne Demba Touré Dakar gi mu doon liggéeyee Ismaïla Madior Fall dafa obligé daal ko fiy génne yóbbu ko ba Matam ne li nga xam ne dafay mel ne sortie bi Ngagne Demba Touré defoon tontu bi ci Ismaïla Madior Fall am mooy tontu bu xeebu bii bu ndaw bii bu suufee bii. léegi ministre de la justice bu xamante si ne ñëpp dañ ko doon tagg ci xam-xam bu dee moom moo mën a jëf acte yu suufe yi acte yu ndaw yi acte yu xeebu yi léegi ñeneen ñi nga xamante si ne ñoom ay ministre rek yoo xamante si ne Sénégal yëpp dañu wax ne ñii amuñu xam-xam nag ñooñu kon seen i jëf nan la war a mel sax maam loolu li mu lay won moo dina réew mi fi mu toll ci ak suufe
ñi gàddu réew mi te war a mat wane ak mat fi ñu toll ci ak suufee ministre de la justice ñu koy wax proviseur mu doon jàngale fële ca université université bu Cheikh Anta Diop bu dee moom moo mën a jëf yu xeebu yii koo xamante si ne yow mat na la sët Ngagne Demba Touré defe naa ne Ismaïla Madior Fall mën na jur baayam wala mën na jur yaayam bu dee yow kooku da nga wax ci xam-xam mu teggi la ci xam-xam tontu la ci xam-xam teggi si wax yëpp pour loo koy tontoo lu dul ko Ndakaaru gi mu doon liggéey yóbbu ko Matam loolu moom du suufee la lu ndaw la te di gën a lool Ismaïla Madior Fall encore une fois waaye tamit dafay wane ne Ngagne Demba Touré daf ko dur ci xam-xam amut lu mu koy tontu mu tontoo ko ci wale kon Ngagne Demba Touré dañ lay wax muñal lekk te lépp dana jeex te it Matam googu bu fekkente ne da nga fay dem it da ngay xam ne rek mission la boo xamante si ne sax defe naa ne sunu borom moo koy nammee noonu ndaxte Matam yéen waa Pastef taxul woon ngir am fa yenn doole yi sunu borom may na la xam-xam may na la kàllaam ak wax xaj na dafa nar a jaarale foofu mbir yi ngir Matam gën a maanaam daanu si ci seen loxo rek loolu laa ko mën a jàng tey waaye tontu bi la Ismaïla tontu xeebu na tuuti na lool ci république bu ñu koy wax moo dina nit ki boo koy xam-xam nga tontu ko ci xam-xam waaye nit ki boo koy xam-xam nga tontu ko ci ay sos wala nga tontu ko ci ay doole wala ay force restée à la loi loolu du jëmale réew mi kanam kon lii moo doonoon sunu gis-gis ci côté boobu. beneen côté bi muy Macky Sall mi nga xamante si ne dafa demoon fële ca Ukraine ne dafay ñaan jàmm ci diggante Ukraine ak Russie loolu de xanaa dafay nuru sax Samba Alaar lañ daan wax naan Samba Alaar moo di nag da ngay bàyyi ay problème sa kër dem di régler ci problème mu kërub jàmbur loolu moo dal Macky Sall ndaxte Sénégal fii mu nekk defe naa ne ku wax ne amul problème da ngay wax lu la neex ku wax ne gis nga Macky Sall def acte bi problème bi amee ak léegi boo xamante ne dafay jëmee ci fay problème bi da ngay wax lu la neex ndax li ngay waral loolu moo di ne Macky Sall boo xoolee fii photo boobu ngeen jàkkaar lool li ñu yor noonu maanaam loo xamante si ne la mën na si naa wax sondeel daal yoo xamante si ne lañ ca jublu ñoom ci ŋàbb googu ñu ko ŋàbb ak fañ koy tegi moo di ne dañuy naxarlu nit ya nga xamante si ne faatu nañ foofu ca Ukraine waaw léegi Macky Sall bu demee ba Ukraine ne day naqarlu ay nit yoo xamante si ne dañ faa faatu fii ci Sénégal ci lu matul ay fan mu am ay sénégalais yoo xamante si ne faat nañ leen te ba tey Macky Sall bindul ci page Facebook am sax ne maa ngi naqarlu ñoo nga xam si ne faatu nañ ci bindul ci Twitter wax ne moo ngi naqarlu ñooñu nga xam ne faatu nañ maanaam génnul wax ne moo ngi naqarlu ñooñu nga xam ne faatu nañ mu bàyyi leen fi ak naqar ak lépp daal di dem ba Ukraine ne day ñaawlu ak a naqarlu nga xam si ne faatu nañ foofu ca Ukraine loolu Samba Alaar pur et dur moom lañ ko mën a woowee waaye lañ fa mën a waxaat comme Samba Alaar aussi moo di ne yow sa dëgg nekk ci ay jafe-jafe réglé woo ko nga ne da ngay dem ba Ukraine di réglé jafe-jafe boo xamante si ne ñëpp xam nañ ne wax dëgg yàlla mënoo ca lu bari maanaam réglé sa problème mu dëkk moo gën a yomb ci yow te loolu mënoo ko def nga ne da ngay dem di réglé ji problème yi jàmbur yoo xamante si ne ñu la ëpp doole ñu la ëpp xam-xam ñu la ëpp alal dem nañ ngir réglé loolee te mënuñ ca dara moo taxit ci information yi ñu am ba ñu waxee ba yeggat nguur sa lam leen tontu mooy ne man négocié wu ma ak Poutine su fekkente ne nag yow da ngay dem te xam nga ne yow kii ngay waxali nii am na ñu la ëpp xam-xam am na ñu la ëpp doole am na ñu la ëpp ñu fa dem te mënuñ koo réglé yow nga ne da nga koy réglé te bàyyi say ay problème yoo xamante si ne moom boo demee sax du la nawloo ndaxte gis na ne yow soo réew bàyyi nga ba ay problème yoo war a réglé te réglé woo ko naka ngay jàppee ne yow ci sam xel da nga fa am ndam loolu mënut a nekk balaa ngay mën a am ndam fenn da ngay am ndam sam réew ba pare boo réglé woon problème yi nekk sam réew peut-être boo demee ne da ngay réglé Ukraine waa ji mën na laa déglu waaye waa ji information am na ko xam na ni Sénégal moo ngi ci ay jafe-jafe yoo war a réglé te réglé woo ko naka la lay dégloo ci yow nga am sa kër war koo réglé war koo lijjanti woo sa kër ngay ñëw ci këram naan da ngay lijjanti problème ya fa nekk loo déglu loolu moo tax ba ñu waxee ba yeggalit lam leen tontu moo dina man négocié wu ma waaye la ci gën a ñaawate moo dina jour ba ngay dem yow ne da ngay waxtaani ngir jàmm ñu fay bombardé encore ci capital ba nga xam ne yow moom nga dem
loolu defe naa bu yow ñaar ngay waxtaanal bu ñu amoon benn respect ci yow bu ñu xamee ne yow yaa ngi fay ñëw tey ngir di waxtaani jàmm au moins danañ la rus ba duñ fa bombardé waaye ba ngay wax dem di waxtaani jàmm ñoo ngay bombardé encore jour bàyyi ba jour bi ngay wàcc foofa ñu bombardé ko loolu day wane ne yow ci sa dem di waxtaani jàmm ñoom nee nañ la faale wuñ la dèjà loolu maanaam faale wuñ la dèjà loolu lay signifié moo di ne yow mii di wax seulement fou li nekk faale wuñ la ndaxte yow bu doon da ngaa régler sa problème réew sax nga mën a wax waaye yow régler woo sa problème réew ñëw naan da nga may jox ay leçon de morale parce que pour que nga àtte ab guerre faaw nga joxe ay leçon de morale ñëw di joxe ay leçon de morale te yow yaa ngi yegg morale boo xamante si ne ci sa kaw bopp ni mu toll kenn xamuñu ko lijjanti woo koy ñëw di lijjanti samay morale loola ak yabaate sax la gën a jege. moo tax président africain yi bu ñu bëggee am respect ci àdduna bi dañuy jiitu ci fexe ba am respect ci seen réew jox respect seen waa réew mais boo joxut respect ñi nga jiital foo dem ci àdduna booy waxit duñ la jàppee nit ku am maanaam duñ la jox gëdd bi nga xamante ne moo war ci yow ndaxte dañuy xam ne yow mii respecté woo doomu aadama Nelson Mandela li tax nit ñi daan ko déglu ci àdduna bi parce que dafa joxoon waa dëkkam respect lii képp moo taxoon ñu ko doon déglu président ñu mel nii ñoom Macky Sall ñii di tax mënuñu leen a déglooti ci àdduna moo di ne dañoo jox respect seen cër seen dëkk parce que mënoo yow sa dëkk ab semaine bi passé mu am ñu fi faatu jaale woo leen dem ba Ukraine naan da ngay jaale ñoo xam si ne dañ faa faatu loolu manque de respect la loolu nag boo koy def da ngay wàcce sa daraja da ngay wàcce cër bi nga am moo tax li ñu war a njëkk a cultiver ñoom président africain yi bu ñu bëggee ñu jox leen cër ci àdduna bi moo leen a fexee respecter seen peuple boo respecté wul sa peuple foo mën a dem ci àdduna kenn du la respecté